asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk julli di gannaaw sant sunu boroom gannaaw julli ci muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara ci weeru koor wi tey ñaan sunu boroom mu nangul ñu sunu koor mbokk yi dellusiwaat nañ seen émission waxtaanu koor 20e numéro bi tey nag ñi ci waxtaane incha allah fadailu laylatul xadri wa mahiyatuhu wa kayfiyatu ihyaiha lan mooy laylatul xadr lan mooy ngëneeli laylatul xadr nan lañ ko war a dundale laylatul xadri laylatul mubarak wa sharafaha ala sairi layali mbokk yi guddig laylatul xadr guddi gu barkeel la guddi gu tedd la guddig laylatul xadr guddi gu màgg la guddig laylatul xadr moo gën a tedd ci mbooleem guddi yi boo dajale woon guddi yi ne ca at ma guddi yi ne ca weer wa guddi yi ne ca ay bis ya guddi yépp guddig laylatul xadr moo leen gën a tedd mooy seen sang yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñuy nettali ni anna xiyaamaha sababul li magfirati dunubil abdi nee na taxawal guddig laylatul xadr ci ay jaamu yàlla ak i tagg yàlla nee na sabab la boo xam ne ci jaam bi dana ko jural ak njéggal jaam bi bu taxawoo guddig laylatul xadr sunu borom dana ko jéggal ay bàkkaaram jëlee nañ ci xadis boo xam ni abi hurayrata radiallahu anhu moo ko nettali ni man xaama laylatal xadri imaanan waxtisaaban xufira lahu ma taxaddama min danbi buxaari yu nettali na ko ak muslim yonent bi neen sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne taxaw na dundal guddig laylatul xadr ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba sunu borom dana ko jéggal bàkkaaram yi jiitu woon yépp sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi wax suuratu doxaan aya 3 inna anzalnaahu fi laylatin mubarak inna kunna mundirin nee na alquranu karim wàcce nañu ko ci guddig laylatul xadr te mooy guddi gu barkeel nee na alquranu karim nag dañu ko wàcce ngir mu xupp ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla mbaa ña koy bokkaale wala sax mbindeef yépp mu ne fiiha yufraxu kullu amrin hakim nee na guddi googu di laylatul xadri mooy guddi gi sunu borom di teqale mépp mbir mu muy àtte ci at mi kon guddi laylatul xadr ci la sunu borom di dogale ci mboolem jëfi doomu aadama yam jëf ca at ma yan moo ci baax ak yan moo ci baaxut guddi laylatul xadr ci la sunu borom di dogale yan ruu ñooy dundu ren ba déwén yan doomu aadama ñooy dundu fekke déwén guddi laylatul xadr ci la sunu borom di dogale yan ruu ñooy feebar diggante ren ak déwén yan ruu la fi teg ay nattu ak i balaa guddi laylatul xadr ci la sunu borom di dogale ñan la fi jox alal diggante ren ak déwén ñan la fi xañ diggante ren ak déwén ci lay dogale ñan ñoo fi falu ak ñan ñoo fi folleeku ba ci sax ñan ñoo fi am doom ak ñu ko fi ñàkk kon guddi laylatul xadr daal ci la sunu boroom di dogale mboolem yi muy dogal yépp ci at mi guddi laylatul xadr nag guddi gu rëy la goo xam ni sunu boroom da koo lëm bi maanaa xamalu ko ñépp yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi nett ni laylatul xadr sunu boroom xamaloon na ko ba yàgg mu fàtteloo ko ngir xikma bi nag mooy laylatul xadr guddi la goo xam ne daa bari ngëne lool ba bu ko sunu boroom xamaloon jaam ñépp ñu xam bis ba kon duñu woor weeru koor wi dañuy bàyyi ba bis ba rek ñu daal di koy woor wala ñu fanaane koo taxaw ngir ngëneel yu rëy la ca nekk ngir ka sariya nag sunu borom da ko nose bëgguñu topp lépp moo tax mu lëm guddi googu waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom dooni sunu borom xamalu ko yonent bi nag joxe na ci ñaari junju rek ci bis boobu wax ni annaha tatlu yawma isin la shuhaba laha nee na bisu laylatul xadr mandargama mooy jant ba dana fenk te du ànd ak benn jéñeer mu ni waat iltamasuha fi asr al awaxir min ramadan iltamasuha fi kulli witr neen na ngeen dàkk guddi googu di laylatul xadr ci fukk fan yi mujj ci weeru koor na ngeen ko sàkku moom guddi laylatul xadr googu ci bis yi nga xam ni moo tool kon lu laylatul xadr ci fukk fan yi mujj yi lañ koy seet rawat na bis yu tool yi Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nag def na ci tënk boo xam ne tënku matale lakasun niyatun shahakun rayas xaqajun jukatun saakun mayaz
nee na lakasun bu dee dimaas mooy benn fanu weeru koor kon guddik fukk ak juróom-ñaareel lay doon niyatun su fekkee altine mooy benn fanu weeru koor guddik fukk ak juróom-ñeenteel lay doon saakun su fekkee talaata mooy benn fanu weeru koor kon guddik 25eem lay doon rayes bu fekkee àllarba mooy benn fanu weeru koor guddik fukk ak juróom-ñaareel lay doon xakajun su fekkee alxames mooy benn fanu weeru koor guddik ñaar fukkeel ak ñett mooy doon laylatul xadr mu ni jukkatun su fekkee aljuma mooy benn fan weeru koor guddik ñaar fukkeel ak juróom-ñeent lay doon su fekkee saakun nag mooy benn fan weeru koor di samedi guddik ñaar fukkeel ak benn lay doon te mooy li ñu tombeel ren kon tey lañu jàppe guddik laylatul xadr yal na ko yàlla tombale mboolem jullit yépp mbokk yi guddik laylatul xadr sunu boroom jàngale na ko ci biir alqur'aanu karim inna anzalnaahu fi laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri laylatul xadri xayrun min alfi shahrin tanazzalu almalaikatu warruuhu fiha bi idni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hatta matlai alfajri ñun yàlla ñoo wàccee alqur'aanu karim ci guddik laylatul xadri kon alqur'an wàccandoona benn yoon ci matale ci guddik laylatul xadri jóge asamaani juróom-ñaareel ba ci asamaan su mujj si ca néeg bu ñuy wax baytul izza ni ko boroom xam-xam yi jàngalee alquran nag dañu di wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca diggante màkkatal mukarram ak madinatu munawwar ci diirub ñaar fukki at ak ñett alquran mi ngi toll ci téeméeri saar ak fukk ak ñeent alquran mi ngi toll ci juróom-benn fukk ci ay hizib alquranu karim nag mi ngi wàccandoo benn yoon diggante baqara ba naasi ca guddik laylatul xadri mu ni buñ la laajee lan mooy guddik laylatul xadri neel guddik laylatul xadri daal moo gën junniy weer nag buñ ko doon xayma dana toll ci 83 sana wa arbaata ashhur te mooy juróom ñett fukk ci ay at yu teg ñett ci ay at yu teg ñeent ci ay weer kon juróom ñett fukki at yu teg ñett yu teg ñeent ci weer guddik laylatul xadr dundal ko moo gën loolu ci lim mu ne guddik laylatul xadr nag malaayika yi danañu wàcc ci ndigalu Seydina Jibril mi seen kilifa ci ndigalu yàlla subhaanahu wa taala ci njiital Seydina Jibril nee na mépp mbir nag moo xam ne malaayika yi dañ koy fanaanoo ci kaw suuf jàmm lay doon ci jullit ñi nga xam ne ñi ngi taxawal di dundal guddi googu ba fajar fenk malaayika yi dañ fay nekkandoo ak jullit ña Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha nettali na yonent bi sallallahu alayhi wasallam de ida daxala al asru sadda mizarahu wa ahya laylahu wa ayqaza ahla ne na yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu musaa dugg ci fukki fan yu mujj ci weeru koor daraan takk ndiggam nag di dundal mboolem guddeem ya mboolem guddi fukki fan yu mujj ya da ko daan dundal ca jàkk ya di ko dundal ci tudd yàlla lu bari nee na yemut ci moom daan ko dundal képp waaye da daan yee waa këram di ko ànd ak ñoom di leen soññi ci njariñul guddi googu ak di leen ko xemmem loo Sayyidatuna Aysa radiyallahu anha nee na doon naa wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bis naan ko arayta in alimtu ayya laylatal xadri ma aqulu fiha qaal qawliya allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni doon na wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam naan ko wan ma xamal ma gan guddi mooy guddik laylatul xadr wan ma xamal ma bu ma àggee ci guddik laylatul xadr lan laa cay wax gan ñaan moo gën ma di ko wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko del wax lii waxal yow yàlla ku am yërmande nga yàlla nag ma yërëm te jéggal ma yow yàlla ku sopp yërëme nga ku yërëme nga yàlla nag ma yërëm jéggal ma mooy allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni kon ñaan googu moom la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale ci biir guddi laylatul xadr guddi laylatul xadr nag day guddi goo xam ne sunu borom da koo jagleel xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk xéewal ci ñoom ndax kat mboolem yonent ya ko jiitu woon sunu borom da leen a jagleeloon fan yu gudd jagleel ko seeni xeet am na ci xeetu njëkk yi ñu daan dund 2 téeméeri at am ñu daan dund ba 3 téeméer ba 4 téeméer sax ci ay at am na jëmm joo xam ni yonent bi da ko doon waxtaane ak saxaaba yi nu mu daan góorgóorloo ba ñu xemmem lool jëfam yu rëy yooyu am na boroom xam-xam yu wax ni loolu moo tax sunu borom baaxe xeet wi guddi gu mag gii di laylatul xadr Seydina Nuux alayhi salaam ci jamonoom am na soxna su fekk muy jooy ab sëtam bu faatu wala doomam ju faatu mu ni ko lu tax nga koy jooy mu ni ko dafa faatoo
ci ndaw rek maanaam néew ay at rek mu ne ko ñaata at la dund mu ne ko ñetti téeméer ci ay at képp la dund mu ne ko ndax du ma la baaxee wax la xeet woo xam ne danañ ñëw sunu ginnaaw ña ca gën a gudd fan ñooy dund téeméeri at ay juróom-benn fukki at ak yooyu la ñuy dund soxna si ni ko xanaa xeet woowu de comme su ma ko fekke woon man damay ne ci ronu garab rek di fa jaamu yàlla ba dee ñëwal ma daal ni ko xanaa xeet woowu kon duñ tala tabax ci kaw suuf duñ tala solo ci kaw suuf duñ tala topp seen yaram ci kaw suuf mun ko xeet woowu de ñoo ñuy gën a bëgg ay tabax yu rëy gën ñoo bëgg sol gën ñoo bëgg defar seen ay yaram boobu ma ngi koy junj xeet wi nga xam ne mooy xeet yonent bi sallallahu alayhi wasallam xeet wi nag bëgg gu leen yàlla bëgg moo tax mu jaglee leen guddi gu rëy gii nga xam ne promotion la te mooy laylatul xadr kon guddi laylatul xadr xéewal la goo xam ne yàlla moo ko xéewale xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ngir kan ak ñoom xeet wu néew doole lan teg ca ñoom dañuy gàtt fan ci seenu dund moo tax mu defal leen guddi goo xam ne rek buñ ko taxawoo ngir jaamu ci yàlla dañuy am yool bu toll ci juróom-ñett fukki at yu teg kon guddi laylatul xadr guddi la goo xam ne gu am solo la mbokk yi guddi laylatul xadr nag niñ koy dundale weesuwul tudd yàlla lu bari ci turam yi tudd yàlla lu bari ci jàng alquran julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nu mu gën a baree waaye torox lu ci kanam sunu boroom jéggulu ko ñaan ko sunu boroom mi ngi wax ci suuratu Ra'd aaya 28 alladina amanu wa tatma'innu xulubuhum bi dikrillah ala bi dikrillahi tatma'innul xulub nee na ñi nga xam ne gëm nañ yàlla de def na dalal seen ay xol ci tudd yàlla yàlla ni tudd yàlla daal li wér ba wóor mooy dalal xol yi gis nga mbokk di nga fekk koo xam ni ci barab bu tumuranke wu nga koy fekk mu diim ay xale di leen jàngal wala mu nekk fay tudd yàlla nga xeeb ko ca loola ndax fekkoo mu denc ay millions fekkoo mu denc ay milliards waaye xolam dal na lool xelam dal la ko may loola mooy tudd ga muy tudd yàlla da nga fekk koo xam ne mbokk yor benn ngànnaay waaye ragalut buur ak lu buur bari bari ay pexe lu mel ni mag ñi doon taxawoo seen diggante seen noonu jamono mbokk yi vidéo la leen ko mayoon ak xel mu dal moomu mooy sax gan saxoon ci tudd yàlla kon tudd yàlla mooy dalal xol mbokk di nga fekk koo xam ne am na nooflaay yaram lool am nooflaay gu ruux ba nga xam ne dara sonalu ko ci àdduna la ko may xel mu dal moomu mooy tudd yàlla kon tudd yàlla mooy seral aw yaram di seral ruux mbokk da nga fekk koo xam ni am xelam du ca xalaat lu am njariñ la ko may xel mu sell moomu mooy tudd yàlla kon tudd yàlla mooy dalal xol sunu borom mi wax surtout Ahzab aya 35 wa dakirina allaha kathiran wa dakirat a'adda allahu lahum maghfiratan wa ajran azima nee na góor ñi nga xam ne dañuy tudd yàlla lu bari ak jigéen ñi nga xam ni dañuy tudd yàlla lu bari yàlla préparé na leen yàlla waajalal na leen ak njéggal gu rëy ca moom yàlla waajal na leen ab yool boo xam ne yool bu rëy la kon tudd yàlla ci góor ak ci jigéen kon lu bari ay ngëneel la tudd yàlla nag mbokk moom la ñuy dundale guddi laylatul xadr yàlla ngi wax ci suratu ankabut aya 44 wala dikrullahi akbar tudd yàlla daal mooy li gën a màgg ci mboolem lu nit di génne ci gémmiñam yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ngi jàngale ni kalimataani xafifataani ala lisaan thaqilataani fil mizan habibataani ila rahman subhanallah wa bihamdih subhanallahi alazim nee na ñaari baata ngi nii yoo xam ne woyof na lool ci làmmeñ bu ko làmmeñ di tudd day mel ni waxut dara ñaari baata ngi nii yoo xam ne diis na lool nag ci balance di li nga xam ne ci la sunu borom di xaymaa jëfi jaam ñi ñaari baata ngi nii yoo xam ni sunu borom bëgg na ko lool te mooy tudd yàlla ci subhanallah wa bihamdi subhanallah alazim te ñoo ngi tudd sellug yàlla gi te di ko sant ñoo ngi tudd sellug yàlla gu màgg gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale waa na ci beneen xadis ni walhamdulillahi tamla'ul mizan wa subhanallahi walhamdulillah tamla'an aw tamla'u ma bayna samawati wal ardi nee na wax alhamdulillah ci saw làmmeñ day feesal balance te mooy nattukaay bi yàlla di natt jëfi jaam ñi ëllëg nee na wax subhanallah nag ci saw làmmeñ ak wax alhamdulillah ñoom ñaar dañuy feesal balance mu ni wax subhanallah wala wax alhamdulillah te mooy tudd yàlla day feesal yiwu jaam bi ci lu toll ni diggante asamaan ak suuf kon tudd yàlla bari na loolu ay ngëneel sunu borom subhanahu wa taala mi ngi wax ci alquran ni fadkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun suratu baqara aya 151 dee leen ma tudd man yàlla ma di leen tudd dee leen ma sant te bu leen may weddi sunu borom mi ngi wax ci hadisu xutsi ni ana inda zanni abdi bi wa ana maahu
ida dakarani fi nafsi dakartuhu fi nafsi wa in dakarani fi malain dakartuhu fi malain xayrun minhu nee na sama jaam daal fu mu ma njort ni fa laa nekk rek foofu laa ne ca moom man daal maa nga fa ma sama jaam njortoo rek nee na man maa ngi ànd ak sama jaam fa mu ma njortu féete nee na sama jaam li fekk mi ngi may tudd nag man yàlla ma di ko tudd fekk mi ngi may tudd ci boppam nga xam ne bu lekkee ba suur yëg ni maa ko jox bu naanee mànd yëg ni maa ko jox ma it ma koy tudd rek nee na sama jaam nag buy def mbooloo mu toog tudd ma di wax yàlla yàlla di tudd sama tur rek ci mbooloo yeeg fépp ak di ma waxtaane man yàlla ma di ko tudd ci mbooloo moo xam ne moo gën fuuf mbooloo moom mooy tudd kon mbokk tudd yàlla lu bari ay ngëneel la lool tudd yàlla nag moom la ñuy màggale guddi gi nga xam ne mooy laylatul xadr tudd yàlla ci turam ya tudd yàlla ca jàng alquran tudd yàlla ca zikkar tudd yàlla ci julli yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tudd yàlla ci tagg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon guddi laylatul xadr daal guddi la koo xam ne guddi gu màgg la boroom xam-xam nag wuute nañ ci lu tax ñu tuddee ko guddik dogal bi am na ñu ni li tax ñu tuddee ko loolu mooy sunu borom subhanahu wa taala mboolem li muy dogal ci at mi yëpp ci guddi googu la koy dogal comme ni mu ko waxee ci alquran ni fiha yufraxu kullu amrin hakim am na ñu wax ne alxadri googu mi ngi tekki asharafu wa tanzim te mooy guddi gu tedd la waaye guddi gu màgg la guddi la goo xam ne yàlla moo ko xéewale mboolem xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boroom xam-xam yi wuute nañ ci guddi gi ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunu borom da ko xamaloon ba yàgg mu fàttaloo ko guddi la goo xam nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam duñ ne xamu ko ndax li gën a wér mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam ki gën a tuuti xam-xam ci aw xeetam rek sunu borom mën na koo xamal guddi laylatul xadr am na jaam ñoo xam ni waxuma ñuy dund sax waaye bu ñu faatoo sax bu bis ba ñëwee danañ ko xam danañ ko yëg kon doone ku toll ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamu ko waaye xikma bi rek mooy sunu borom daa bëgg nag ñu fonk weer yépp di ko dundal bis bu set nga jàppe ko laylatul xadr yàlla na ko yàlla tombale mboolem jullit yépp mbokk yi seen émission waxtaanu koor a ngoog 20e numéro bi ci thème bi nga xam ne moom la ñu tànn atum ren di asbaabul balaayi wa kayfiyatu najaati minha tey nag ñu doon waxtaane fadailu laylatul xadri wa mahiyatuhu wa kayfiyatu ihyaiha lan mooy laylatul xadri lan mooy ngëneeli laylatul xadri nan lañ ko war a dundalee laylatul xadri nag guddi la goo xam ne gu tedd la laylatul xadri guddi la gu màgg laylatul xadri guddi la goo xam ne gu barkeel la laylatul xadri mbooleem guddi yëpp moo ci gën a tedd moo ci gën a màgg moo ci gën a barkeel yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne taxaw nga ngir dundal guddik laylatul xadri taxawaay boobu sabab la buy tax sunu borom jéggal la mbooleem say bàkkaar yonent bi nee na sallallahu alayhi wasallam képp koo xam ne taxaw nga dundal guddik laylatul xadri ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba yàlla dina ko baal mbooleem lam jiitaloon ci bàkkaar yàlla nee na alquran maa ngi ko wàcc ci guddi gu barkeel te mooy guddik laylatul xadri yàlla nee na alquran dañu ko wàcc ngir mu nekk ak xuppe ci mboolem mbindeef yépp yàlla nee na guddik laylatul xadri nag ci lay teqalee mépp mbir mu may àtte ci at mi ci lay teqalee jëfi jaam ñi ndax lii baax na ndax lee mel na neneen ci lay teqalee ruu yi fekk déwén ak ñen ñooy feebar ñen ñooy am ñen ñooy falu ñen ñooy folleeku ak yu demee noonu yépp laylatul xadr nag sunu borom da koo lëm ba wanewut bis bi wane gu leer yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñetti junjur la joxe ci bis boobu nee na bisu laylatul xadr daal bis la boo xam ni jant ba buy fenk du ànd ak benn jéenéer jant ba dana fenk waaye du ànd ak benn jéenéer mu ne bisu laylatul xadr daal na ngeen ko sàkku ci fukk fani mujj yi na ngeen ko sàkku daal ci bis yi nga xam ne dafa tóol kon fukk fani mujjee ca weeru koor waaye bis yi nga xam ne dafa tóol Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu nag def na ci tënk boo xam ne boo ci sukkandikoo saa bu weeru teroo rek da ngay daal xam ban bis mooy laylatul xadr kon ren ñi ngi tombeek saakun te mooy benn fanu samedi lañu wooroon kon guddik ñaar fukkeel ak benn mooy doon laylatul xadr te mooy guddik tay tënk ba mi ngi tudd mi ngi ko tënkee lakkasun niyatun shahakun rayes xakajun jokatun shahakun mayes tënk la boo xam ne li ci yéeme mooy saabu weeru kooru teroo rek bis bu tóol lay tombeel tënk la boo xam ne saabu weeru kooru teroo tam guddik aljuma lay tombeel tënk la boo xam ne daal tënk bu am solo la moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu yàlla nañu ko yàlla doolee fayal sunu borom nee na ci alquran malaayika yi danañu wàcc ci guddik laylatul xadr ànd ak jibril ci ndigalu seen boroom waaye seen wàcc googee jàmm ak xéewal
ak yokkute rek lay doon ci mboolem jullit yi ba fajar jot kon jullit bi war naa ëppale guddig laylatul xadar nag mu tëddi nelaw mbaa mu di ko jeexal ci ay caaxaan war na ko jeexal ci ay jaamu yàlla ak i ngëneel te xam ne guddi la goo xam ne fekk ko yombut yonent bi ne sallallahu alayhi wasallam jàngale na ci lu mat a bàyyi xel mooy Aysa nee na yonent bi daawut yam ci dundal ko moom képp waaye da daan ànd ak njabootam daan leen yee ci ngëneel lu laylatul xadar daan ko ànd ak ñoom yonent bi nag nee na nañ di wax ni allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni mooy ñaan gi nga xam ne moom la joxe ci laylatul xadar guddi gi nag sunu borom da koo defal xeetu yoon saa mu nekk xéewal ndax xeet wi dañoo néew doole ba noppi teg ci di gàttu fan ni nga xam ne yonent yu njëkkee seen xeet dañ doon gudd fan waaye xeet wi nag di xeetu yoon saa yàlla baaxee leen ay mbir yu bari yoo xam ne ay promotion la bokk na ci alquranu karim bokk na ci weeru koor waaye bokk na ci guddi gu mag gi laylatul xadar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag Aysa nee na fukki fan yu mujj ya daan takk ndiggam di dundal mboolem guddeem yépp di ko def ca jàkka ja te loolu mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag jàngale na ni guddi laylatul xadar daal dundal ko rek mooy li ab jullit war a def sunu borom nag subhaanahu wa taala wane na ni ci alquranu karim tudd yàlla rek mooy dalal xol kon julli ak ñaan ak tudd yàlla ci turam yi ak jàng alquran jàng xasida ak wird ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak mboolem xeetu yu baax yépp moom la mbokk jullit mi war a dundale guddi gi nga xam ne mooy laylatul xadar yàlla nee na ñii tudd yàlla ci yéen ci góor ñi ak jigéen ñi waajal naa leen njéggal gu rëy ak yool bu rëy tudd yàlla daal yàlla nee na moo gën ci mboolem lu gémmiñ di tudd yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kàddu yu woyof ci làmmiñ a ngi nii ñaari kàddu yu diis nag ci balance nag yàlla bëgg na leen lool mooy jaam bi nay wax subhanallahi wa bihamdi subhanallahi alazim jaam bi nay wax sax alhamdulillah ndax loolu day feesal balance am ëllëg yawmal xiyaam wala mu ni jaam bi bu wax wa subhanallahi walhamdulillah loola di tiyaabaam fees na diggante asamaan ak suuf sunu borom nag nee na man maa ngi fi ma sama jaam njortoo sama jaam daal bu may tudd bañ koy tuddee yàlla fu mu toog naan yàlla nee na man danaa koy tudd ci mbooloo moo xam ni moo gën mbooloo moom mooy tudd lool kon jaam bi lu mu saxal ci làmmiñam lu di tudd yàlla rek tudd yàllaa ko gën ci moom yàlla nee na fadkuruni azkurkum washkuruni wa takfurun dee leen ma tudd ma di leen tudd ngeen may sant te bañ may weddi kon mbokk yi loolu moo nekkoon seen émission waxtaanu koor 20e numéro bi in uridu ila al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yàlla nañu yàlla defal guddi laylatul xadar tiyaabaam yépp defal ko mboolem jullit yépp kenn ku ne bis bam dàkk di ko ca màggal yàlla na ko sunu bam dëppaleeg bis boobu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam